bokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nañu yàlla boole jéggal di dénk sunu bopp ñu gën a fab sunu pas-pas suñuy wax suñuy jëf lépp teg ko ci taqwallah moom lañu sunu boroom di wax ne yoonam waa ngi nii jub xocc na ngeen ca tegu rikk bu leen ko topp bu leen ko wàcc ku ko wàcc day dugg ca ñall ya fa muy jëme nit mooy fuy fii rekk yannoon ci yàlla musal loolu ci lañuy sukkandiku delluwaat ci alxuraan ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi tuuti lu alxuraan ne du na nit ñi bëgg ne noonu la yannoon ci yàlla musal am na ay dégg-dégg yoo xam ne dañ cay tànn ñaar rek yoo xam ne dem nañ ba ñu bare bari gëm ko di ca dox ni ko jamonoy wax ku ne naan ci nangam lay dox am na ca baat bu ñuy tudde barke am na ca bu ñuy wooyee taraanga barke ak taraanga nag dafa mel ni dañoo jege te wuute lool benn buñ bokkee fuñ jóge it bokkuñu fuñ jëm wala buñ bokkee fuñ jëm it bokkuñu fuñ jóge noonu dañuy wuute ba faawu daal bu dee bi ma jëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu leer wax nañu lu mu doon loolu ku ko wut mën na koo am bu ci yàlla àndee muy barke mooy alal dong alal rek alal seex lu wut kenn seex lu wut ñenn waaye nag teraanga moom yàlla mi yor nattukaay yépp mooy nattal kii ba xam teraangaam ji ñu koy waxal wér na wala déet teraanga fa yàlla moom mooy taqwallah mi ngi wax ci alxuraan ne yéen nit ñi nag bu ko waxee góor ak jigéen ak mag ak ndaw a ci yam jullit ak ku dul ab jullit ku gëm dara ak ku gëmu dara ku boppam jëm kaw ay tànkam féete suuf muy wax ñi xam mooy nit nee na li tax mu war a wax ak yépp nit daa am xel di tànn boo fa tegee yaar ne ko demal jël sa benn mu seet ba ko ca gënal kon daa am xel ku amum xel nag moo mat a waxal moo gën a mat a waxal mu ne yéen nit ñi li wér te wóor mooy moom yàlla moo nu bind ci yooyu ma tudd góor ak jigéen mag ak ndaw góor lee doon wala mu doon jigéen wutal leen kenn ku nekk fam jaar ba ñëw ci kaw suuf ba mban fay jaamu yàlla li tax mu wuute la noonu nag daa bëgg ñuy xàmmeente rek koo gis xàmmee ko ak moroomam waaye bu kenn yëkkati ay mbagg naan fii la bokk ak faa ba tax mu fee jafe ne moo féete kaw kenn boroom teraanga la déedéet teraanga dëgg fa yàlla moom mooy gën a ragal yàlla fii yéen inna akramakum indallahi atqakum kon bu fekkee barke mooy alal kese waaye teraanga nag mooy taqwa dëgg sëriñ bi ci xutbaam bu siiw boobu ñuy jàng ci Korite ak Tabaski ma nga cay wax ne wala tatlubul karama bi ghayri taqwa fa inna al karama huwa taqwa bu kenn wuti teraanga te jaaru ko ci taqwallah ndax taqwallah ku ci teg tànkam mi ngi ci biir teraanga bu ko yëgee ak bu ko yëgut waaye bokk na ci yi nit ñi fasit mooy alal kenn du ko liggéey dañ koy lijjanti te mooy barke am na ñooñ dañuy gis ku yor lu bari ba noppi ne ca la ko neex seetatuñ nam ko amee seetuñ lu ko neex lam nekk
waaye dañu bëgg a mel ni moom rek. ndekete yoo am nañu yàlla yor alal bañ ne boroomi barke lañ du yàlla da leen bëgg kese jox leen ko, wala daa am ñum xool yeneen di gët ba joxu leen ko. waaye ñëpp bari na foo ko gis foo xam ne fii yàlla daf ko caa nattu, dafa ko nattoo bis bu yëkkatee ay waggam nag jàpp ne daa gën a yeewu nit ñi wala da leen dàq liggéey, juum na. nit ñi wax ne am na si ñoo xam dañuy dem ba yëkkatee ay waggam naan nahnu aktharu amwalan wa awlaadan, kon li leen di dal duñu dal nun fu ngeen xam jëm leen fa, ñun moom ci lu wóor lañ nekk. yàlla na déet, moom yàlla kat mooy joxe ku ko soob ca nam ko soobe, waaye nag ku mu jox daa bëgg mu jaamoo ko yàlla. ñu bari nag xamewuñ ko noona. qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir walakinna akthara annaasi la ya'lamuun. moo tax yonent bi ne boo gisee yàlla jox jaam bi ci àdduna lu ne gàññ te moo gën a dëng xala, fa innama huwa istidraaj, ab jaay dong la jaay muy jaayaxu. kuy jaayaxu nag léeg-léeg mu dur boppam foofu du ko tay, wala boog mën naa jaayaxu sax ba daanu ci taal bi, taalum àdduna bi di tàkk. léeg-léeg mu dal ndongol daal luy jàng yor àlluwa gi naan mel ñëpp yuux mu defe ne ñu defe ne mi ngi jàng te jàngut fekk mi ngi nelaw ba ànd ak àlluwa gi daanu ci taal bi. moo tax yàlla na saa bu ngeen gisee borom barke te mooy alal mu dem ba yëkkati ay wagg fàtte na la ko yàlla joxoon, fàtte na yàllaay joxe ak la tax mu jox ko. waaye dañuy jékki-jékki rek loxo dem gi ñu naan lii nu mën a amee. falamma nasuu ma dukkiru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay, lu ne di jóge fu ne di ñëw, xatta ida farixu bima utu axadnahum baxdatan fa ida hum mublisuun. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu koo tënkal ne bu ngeen demee ba mujjug jamono ni ngeen di xàmmee taraanga ak barke, da nga gis ñor barke nga defee ne taraanga la ñor, te fekk yoruñu taraanga, barke kese la ñore. cooc la ñuy dox ba fab aw nit lu ñu wax ñu ne dëgg la, te fekk la ñuy wax dara du ca dëgg. léeg-léegi nga fekk koo xam ne que lu mu wax dëgg lay doon, mu wóor ko ne dëgg la, bokk yi di wax mu wóor ne li ngay wax dëgg la, nit ñi ne li muy wax du dëgg. yàlla doxe na ci tukkal àdduna, ab yonent day taxaw fii naan yàlla nee na ñu di ko sab, ñu di ko tifli, di ko xëpp suuf, mu wóor ko li muy wax dëgg la, ñu ne li muy wax dara du ci dëgg. mu xëy rek ne yàlla gaa yaa ngi nii maa ngi nii loolu laa ci mënoon. loo ci bëgg mu ne wan leen sa bopp bañ xam ne yow yàlla li may wax dëgg la ci ñoom. loolu nag yàlla bu ñu fa àggagun, yàlla bu ñu fa àggat sax lay wax, jamono weesoo woon na ko ci ab diggante. moo tax nee na saa boo gisee fu mel noonu ni ngay xàmmee borom barke ak borom teraanga mooy danañ jox kàddu koo xam ne kii taafih la. taafih mooy ku soof rek, koo xam ne kii benn boroom xam-xam wax na ca lu bari, waaye ba ci gën a yéeme daal mooy léeg-léeg mu déglu koy wax koo xam ne du am soxla ca la muy wax, waaye kay wax a ko soof te fekk moom moo gën a soof ñëpp. léeg-léegi boo gisee suñu borom di wax ne wa yad'u al-insaanu bi sharri du'aahu bil xayr, saa bu nit ñi nekkee ci jàmm seenu safaan lay bëgg moom, dana jàmm ji daa yàgg. li kenn xam mën naa yëkkati kàddu yoo xam ne fi ne da cee juddoo, bokk na ci melokaan taafih. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su boobaa dañuy jox kàddu taafih boo xam ni barke dong la yor, xaaju ta jege fu teraanga nekk. kon bokk lu mat a xàmmee la, teraanga moom mooy taqwallah. inna akramakum ki ëpp teraanga fa yéen fa yàlla mooy aktharuhum taqwallah. bokk yi nag su fekkee bi may jeexale la wa ja'alnakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu,
la ko jiitu mooy wala tanabazu bil alqaabi nu mu ko waxeeti wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqaab moomum lëm moom diw di lépp ay askan kooku it dem na bay bëgg a nuroo ak boroom teraanga muy alal muy taqwalla boroom teraanga taqwalla ak boroom barke muy alal kese am na koo xam ne dañ koo yëkkati ci askan ba mel ni benn nga xool ko doo xam ba xam boroom teraanga la doo ko xàmmee walla boroom barke dong la askan nag am na solo lool waaye bu njàngee la weesu ci mboorum yonent yi ak ña àndoon ak ñoom danañ xam ni fii la diw bokk ak faa tekkiwu dara rawati fa yàlla suñu xoolee Seydina Ibrahima alayhi salaam ci xeej ji suñu borom yi mag yi la bokk nabiyun mursal la bokk ci ulul azm kooka booy juróom ba ko indi àdduna mas naa jàkkaarloo ak moom naa ko yaa abati lima taabudu ma la yasmaa wala yubsir wala yughni anka shay'a xanaa booy lim askan moom da nga naan diw ko jur mooy bàyyam boobee bu doomam jàkkaarloo moom naa ko bàyyi waaw yow nooy jaamoo loo xam ne du dégg du gis ku du dégg du gis nag li ñuy mën a jariñ kuy dégg di gis du baax ndax mënut a déyaaleeg moom ndax du dégg te it bu réeree xamul fu mu jëm mën na ko ne yoon waa nga ne lu mu koy jariñ dara banaa ko yaa abat inni axaafu an yamassaka adabun min arrahmani fa takunu li sheytaani waliya kooku bàyyam la bàyyam booba lu mu ko jariñ ci askanam mas na ko wax ne ko itam atattaxiru asnaaman aliha inni araaka wa xawmaka fi dalalin mubin bàyyam ne ko ñu dañ ko fekke woon inna wajadna abaana la abidi mu ne ko laqad kuntum antum wa abaakum fi dalalin mubin kooku askanam wa am benn jariñ te moo ne bu doon amul sant bàyyam boobee lay yore waaye bu ñu xoolee nit ci baay ak ndey lay jaar xool leen soxnas yonent bu ñuy wax Luut nga xam ne Luut ab nabi la boo xam ne bii laa jub xocc xamul def lu dul lu baax waaye xool leen soxnaam sax xanaa bu ñuy lim aw askan kenn du si génn ndey ak baay kooku ñami jur ñam jur lu ñu tiitaroo ci seen yaay daa taxawoon ci suñ kanam bàyyi mi di yonent di ko def lu ko naqari di ko teg gàcce di toroxal ay gënam saa su nekk ba àdduna tukki ca bis boobee falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha saafilaha kon ñooña yuruñ ndey ji ñuy tiitaroo waaye bu ñu xoolee kan mooy ni ci seen diggante muy boroom kër baay ak soxna mooy doom xool leen doomi Seydina Nuuhin alayhi salaam Nuuhin moom Seydina Ibrahima ak Seydina Muhammad Seydina Isa ak Muusa mooy juróom ñi nga xam ne ñoo gën a siiw ci taarix bopp diine moom la yàlla doon wax yonent fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul ñeent ña ko jiitu Seydina Nuuhin Ibrahim Muusa Isa Seydina Nuuhin moom yi ba yàlla naree lam nar ci addunaam sii ne yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa'u qla'i wa ghida al-maa'u wa qudiya al-amru wastawat ala al-juudi Nuuhin daa xool gisut doom ci mbooloo seen ko mu ànd ak ña ko soob ne noonu ci kaw doj wa gaal ga di tëmb ba tolloog doj wa mu ne ko yaa bunayya irkab ma'anaa wala takun ma'a al-kaafiriin xolob njuréel ba doom ji ne ko sa aawi ila jabalin ya'simunii mina al-maa' mu ne ko laa aasima al-yawma min amrillah illa man rahim fa mu koy waxee fa la aw duus doxe seen diggante gaal gi joow rek mënutu na waxat ndax sorente nañ xool bi yërmande ba topp ko ci doomam jax te moo ne bu ñor aw santu bàyyi woowee lay yor mu ne yàlla inna ibni min ahli kee day sama doom la xanaa xamu ne kee sama dooma moo tax mooy
baayam wala mooy sama baay amul benn njariñ ci wàllu pas-pas xaw ma nag aada bam ne yàlla inna ibni min ahli xam naa loo wax da nga ko def waaye nag sama dooma nekk ca mbooloo me inna ibni min ahli wa inna wa'daka la xaq wa anta ahkamul hakimin qaala moom suñu borom yaa nuux innahu laysa min ahlik jotewu leen dara pas-pas moo dox seen diggante moo leen wutale da nga ne noonu la mu ne du noona bàyyi ko gaaye kon te dem ak ñi nga mën a àndal kon foofa yëkkati ay wagg ci diw la jur wala diwu ko jur amu fa njariñ li am njariñ mooy buñ ne diw mooy way juróom nga fexe ba def lu ëpp la sa wajur defal fam ko yemale woon soo fa yemee rek yàq nga ko ma delluwaat ci léeg-léeg nga dégg kuñ naan fa ko bàyyam bàyyi woon su dee si waatoon du soppeeku jataayam kon dafa toog kooku doxut kon ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yàlla leeral ko barke teraanga bokk ñu to duñ mës a bokk nit ñi xamee ko am teraanga mooy ci gën a ragal yàlla dàq jaamu yàlla gën a sàmm kooku moo am teraanga saa su nekk day am lu ne di koy jóge fu ne te du fu mu foogutoon sax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib waaye nag ku am barke kese saa bu xëyit wuti lam amoon ma ngay wàññi ko waaye noonu la ñàkk solo lool itam ku bëgg a mel ne ñoom ñaar jaare ko ci diw ma jur wala diw ko jur kese diw ma jur diw ko jur amul njariñ nit a ngi nii boroom këram di yonent mu fetteer lu lànk askan bu ñu koy askanal ci kër diw la bàyyi ko di ko xool ay gët amulu ko njariñ nit a ngi nii baayam di bokk ci jeneen diine moom muy ab jullit Seydina Ibrahima kooka it ginnaaw bu doon am aw santu baayam ma ba leer lu ñu jotee ak baayam ba lu ñu ko cee tagge waaye Seydina Nuuhin alayhi salaam dooma ngi nii joo xam ne moom aw santam la yor ba musiba ñëwee yàlla da ko ne bokkut ci yow kon boobu kenn ku nekk na xàmmee taraanga wuti ko mooy taqwallah sàmm waaye na xàmmee barke xam ne seex lu wut kenn te léeg-léeg nit yor ko dina ca la ko neex yàlla yàkkantiwul dara da ko jay rek bàyyi ko muy jaayaxu rek jaayaxu nag mi ngi kookaa ngay nelaw borom ngay nelaw waaye nag noonu la ñàkke solo lool yëkkati ay wagg xanaa xamu leen ma mën a diw doomi diw ak diw suñ fa lu Mbàkke ne woon doomi diw rakkal dong la kese te rakkal wax dëgg yàlla palaa yi gën a baax ñu di ko wane ci màggal Tuubaa gii ñu di ko jëfandikoo rakkal bokk gu ca danañ jël diwam nga nag mii doomam di ko jëfandikoo ndax moo ko ëpp njariñ kon kenn ku ci nekk mën na koo tàmbalee